Salaamaaleykum, maa ngi tudd Aissatou Cissokho, maa ngi dëkk Kédougou dugg quartier Daane Maayo. Damaa feebar, ça fait 5 ans. Ñu war ma opéré, mu laaj xaalis bu bëri nag. Maa ngi ñaan dimbal ku ci lu waay am rek ndimbal laay laaj. Waaw, ndax feebar bi yàgg na si man te daf ma sonal trop, du ma mën a def dara. Maa ngi am ñaari doom, somme bi 3,500,000 loolu la ñu laaj. Asalaamaaleykum, man la Hamidou Touré, dëkk Kédougou, particulièrement quartier Daane Maayo. Tey boo leen gisee ñu ñëw ci kanamu écran bi ngir laaj ndimbal la, ndimbal boo xam ne vraiment soxla nañ ko bu baax, parce que ay ati at maa ngi fa soxna si. Waaw, te moyen yi vraiment dafa maigre. Waaw, lu ñuy jot a am mënuñu koo boole faj mi ak dépense mi ak scolarité xale yi. Moo tax tey daal ñu ñëw ci kanamu écran bi ngir laaj ndimbal. Ndimbal boobu nag ñu ngi ñuy laaj benn opération boo xam ne 3,500,000 la. Waaw, te vraiment avant ñuy def opération def nañu ay analyses yu bëri yoo xam ne vraiment lu mu bon dugal nañ ci 800,000 boo xam ne vraiment suñ poche lay jógee. Waaw, te ñoo ngi ci benn famille aussi boo xam ne famille boo xam ne moyen yi dafa maigre. Waaw, ay man mi di wax ak yéen soutien de famille la, waruma jaxase faj soxna si jàppale yaay ak mag ak rakk ak ay sœur. Moo ñu xaw a sonal, moo tax tey daal ñu ñëw fii sabilillah, ñëw ci suñu mbokk jullit ñi ba ci chrétien yi ba ñeneen ak ñeneen ñu jàppale ñu bu dee mën nañu te du leen dérange incha allah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñun mbokku jullit yi, man la Mata Cissokho. Ki feebar sama rakk la. Wax dëgg yàlla feebar bi sonal na ko lool. Boo gisee ñu toog fi tey ñu ngi ñaan ndimbal doomu Kédougou yi, Sénégal yépp ak ñi nekk extérieur ñëpp. Ku gis interview bi mu dimbali ñu ci ngir yàlla ak yonente bi. Waaw, dañuy ñaan ndimbal, feebar bi sonal na ko, te heure bi som bi rek lañuy xaar pour ñu defal ko opération bi, te amuñu ko. Dañuy ñaan ndimbal. Ku amul tamit bu ci defee ñaan bëgg nañ ci. Waaw, ñaan bi baax na ci lool, bañuñu dara, lu waay mën rek nañu jàppale ci feebar bi ñu mën koo faj. Ndaxte feebar bi sonal na ko, num gën di yàgg rek affaire bi mu ngi koy gën a sonal, muy gën di feebar rek. Léegi dañuy ñaan rek mbokk yi yëpp, muy xale di mag, ku lu waay mën rek mu jàppale ñu ci. Salaamaaleykum, na inne Aissatou Cissokho, naa xoo di Kédougou quartier Daane Maayo. Duubi jooy jooni mi na mi mi da wëndee naw naa de muusu bernde maladie mitral ba wii ko opération tuwaaw tawa de mi samora. Te no lande xaalis buy xaalisoon ko 3,500,000 be xaali. Te mene mooy jaamin di xew taale mum mi da landi ndo ballal jul be info. Asalaamaaleykum, mbaa di musulma ndele mu Hamidou Touré, gérant transfert d' argent. Bi naal xaa jël naata pour xa boo écran ñaato pour xam déema na musoo be aman kende am meta sañi sañi loolu anim feng xa opération le fenge ñu pour xa goroo soto le mu problème ti ten teng. 1,700,000 moitié kabiri ngo mbaa joxe nga mais xaarisa aman fe aman daafa yow vraiment bi naata pour alhamdema mbaa di musil moolu fi sabilillah.